Sénégal yéen sëriñ si nga xamante ni nag bërki démb kenn xamu leen woon tey ngeen nekk ay milliardaire yéen laay waxal barki sëñ Bamba sëñ Bass Abdou Khadre ñun demuñu dialogue national demuñu faalewuñu ndeyu Macky Sall dama koy wax ci kaw man duma leen bàyyi duma leen wàcc jamais amatul gouvernement amul kilifa diine amul xalifa général ku fi wàcc yoon ñu teg la Assane ngal la moytule Diouf moytul ma Cheikh Sidi mi ak Cheikh Bassam mi mu wóof abi yëg su dee weesu ay xob jël la ngay bëgg a ñëw kuy wax ci Cheikh Bass lu dul yiw lee nga wadd fi suuf koo man di laqoo ba tax ngay dal ci porte-parole su mbir ma yëg see ci yow ngeen ànd tabbi fi suuf yow yàgg ngaa wax lu ñaaw ciy gorte dara xiwul tey nag dangaa yëg si ciw laalaake léegi nga loof Assane amoo fit ku am aw fit du wax li nga wax giñ naa ne soo watuwul Cheikh Bass da ngay mujj soof wéyal di jeex lee nga daj ab kaani mbaate xorom ñu far ko far xulli say gët bés ko dal ko ca tuuf cax naa la léeb naa la aw léeb jortu naa ne du foo aw nag weex dëj ba lay xaar donte moo gën a duuf man Bass ku laal Bass ma wax lës-lëf te boo waxatee yor naa kanuy way yu dul mooy gétt boobu nga boof moytul xalifa ci waayam jiite wax lu rafet atam yu néew teewu koy kakkoosi tee ko di koof laa biiri naa la Assane laa biiri naa la ndagam doo dégg laa biiri yaag-jaag lee nga tabbi fi suuf subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun